dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la من يقرب من يسار ويفعل يا من يقرب دونت بايزن يا كان ويفعل يا من يقرب من يسار ويفعل Yana ya amani ya sawaja Muhammad ay la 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 ya amani ya sa yana ya amani ay la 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 ya amani ya sa Lamin
Lamin doni lamin simbari lamin tolak ya meramo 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 lamin tolak ya meramo lamin doni lamin simbari lamin tolak ya meramo Serigne Touba yal na nga am téeméeri ak ci barkeem Serigne Touba ñu leen taxaw te ko di magal Serigne Mama Diallo ko jaaren fi maskane tubalate lakatun zila fi maskane basunu de ko ayla borom jaaren fi maskane tubalate lakatun zila